bi Yeesu dëppee dellu mbooloo ma di ko teeru ndaxte ñépp a ngi ko doon xaar. noonu nit ñëw tuddoon yayirus te nekk njiitu jàngu ba. bi mu egsee mu daanu ci tànki Yeesu saraxu ko mu ñëw këram, ndaxte jenn doomam ju jigéen ji mu amoon képp te muy toll ci 12 at ak ñaar ma nga doon waaja dee. bi Yeesuy dem nit ñaa ngi doon buuxante di ko tànc. amoon na nag ca mbooloo ma jigéen di doon xëpp deret diiru 12 at ak ñaar te kenn mënu ko woon a faj. jigéen ja jige ci Yeesu nag doxe ko gannaaw laal catu mbubbam te saasa deret ji dal. Yeesu laaj nit ña ne, ana ku ma laal? ku nekk di miim. noonu Piyeer ne ko, kilifa gi, nit ñépp a ngi lay wër di la tànc wet gu nekk. waaye Yeesu ne, am na ku ma laal, ndaxte yëg naa ne am na doole ju génn ci man. te jigéen ji xam ne mënul woon a nëbb li mu def, mu daldi daanu ci tànki Yeesu di lox. noonu mu nettali ci kanamu ñépp li taxoon mu laal Yeesu ak ni mu wére ca saasa. Yeesu ne ko, soxna si, sa ngëm faj na la, demal ci jàmm. bi Yeesu di wax nag am na ku jóge ca kër njiit la mu ñëw naan, sa doom faatu na, matatul ngay sonal kilifa gi. Yeesu dégg kàddu yooyu daldi ne njiit la, bul tiit, gëmal rekk te dina dundaat. bi Yeesu egsee ca kër ga nangul kenn duggaale ak moom ñu dul Piyeer, Yowaana, Sak ak waajuri xale ba. ña fa nekk ñépp di yuuxu ak di jooy xale bi. noonu Yeesu ne leen, bàyyi leen seen jooy yi, janq bi deewul, day nelaw rekk. waaye ñu di ko ñaawal ndaxte xamoon nañu ne dee na. waaye Yeesu jàpp loxo janq ba woo ko ne ko, xale bi, jógal. noonu ruuwu xale ba dellusiwaat, mu daldi jóg ca saasa. Yeesu santaane ñu may ko mu lekk. waajuri xale bi daldi waaru. waaye Yeesu tere leen ñu wax kenn li xew. benn bis Yeesu dajale 10 taalibe ya ak ñaar, jox leen doole ak sañ-sañu dàq rab yépp ak di faj jàngoro yi. noonu mu yónni leen ñu yégle nguuru yàlla ak di faj jarag yi. mu ne leen, bu ngeen di dem bu leen yóbbaale dara, du yet mbaa mbuus mbaa mburu mbaa xaalis. bu leen yor it ñaari turki. kër gu ngeen dugg dal leen fa ba kere ngeen di fa jóge. fépp fu leen nit ñi gàntoo, génn leen ca dëkk booba te ngeen yëlëb seen pëndu tànk ngir seede leen seen réer. noonu ñu dem dëkk ak dëkk di fa yégle xabaar bu baax bi tey wëral jarag yi. bi Erod boroom diwaanu Galile déggee li Yeesu ak ay taalibeem doon def lépp, mu jaaxle, ndaxte amoon na ñu doon wax ci mbiru Yeesu naan, Yaxya moo dekki, amit ñuy wax naan Iliyaas moo dellusi, ñeneen naan kenn ca yonent yu jëkk yaa dekki. waaye Erod ne, Yaxya man mii maa dagglu boppam, kon kii may dégg ay jalooreem mooy kan? noonu mu koy fexee gis.